العربية للناطقين بالولفية. أنا مستعد. أنا مستعد. نوبينا. ابتسم. ابتسم. مونيال. مونيال. ابتسم. اصبر. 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 مونيال. مونيال. من أتى. من أتى. من أتى. كان مونيو. كان مونيو. أنا جائع جدا. أنا جائع جدا. دما خيف لول. دما خيف لول. أنا جائع جدا. كنت جائعا. كنت جائعا. كنت جائعا. دما خيفون. دما خيفون. كنت جائعا. كنت جائعا. كنت غاضبا. كنت غاضبا. كنت غاضبا. دما ميرون. دما ميرون. كنت متعبا. كنت متعبا. كنت متعبا. دما صنون. كنت مريضا. كنت مريضا. دما فيبرون. دما فيبرون. كنت مريضا. سأعود قريبا. سأعود قريبا. دينا دلو سيوات. da nga bëgg jàng anglais da nga bëgg làkk anglais ci lu yomb te gaaw jaarale ko ci nga xam ne mooy kàllaama wolof des na ci yow dañuy faral di joxe ay cours privé ci whatsapp bi jàng anglais ci wolof ci lu yomb te gaaw ci loo xam ne si ne inscription bi 2000 francs la weeru dee 2000 kon loolu yomb na gaay boo ci bëggee bokk nag ci si nga xam ne si ne ci njàngale moomu ci ay groupe whatsapp nag may jokk ci biir limite ci 0033 bi 758 40 87 55 képp koo xam ne jokk nañ ci rek danañ la wax naka lay tëdd njàng meek charte yi ak inshallah rabbi donc kon wax anglais ci lu yomb te gaaw jàng anglais ci wolof kon loolu gaay tawfeex la képp ku ci bëgg rek mën nga ñu jokk ci limat gii di 0033 750 40 87 55 okay learn English in Wolof. Okay, thank you guys ñoo ngi leen xaar ngeen ñëw balaa